imaam xalifatul aaji Muhammad ne ëmb bi nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko ëmb mu nekk ci biiram ndeyam te moom juddoogul xar baax yaa ngi commencé di feeñ ci li nga xam ne nii moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujizaat yi wax nañ leen ne bi nga xamee ne nii rek ëmb nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at moomu leen képp koo xam ne jigéen nga yaa nga ëmb loo xam ne góor la bi mu juddoo rek ñu ñëw dal di fekk liir bi mu doon góor mboolem ku juddu ci at moomu rek góor nga ndax boobu yàlla mu ngi koy préparer armée bi nga xam ne moom la war a àndat ngir mën a taxawal li nga xam ne nii mooy diine l'islam maam xalifatul aaji Muhammad ne asraqa nuuru minhu is kulli daarin la fiha min dawihil adwaa'u maam xalifa ne leer ga nag dem na sax ba mu ngay melxiti leer gaa ngay leeral ci mboolem kër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diggante Makka ak Sham waaye leer googa leen dem na ba feeñ ci foofa ci mboolem fi nga xam ne nii mooy kër yooyu leen ci leeraange goo xam ne leer gu foora foor la mu ne asraqa mu ngay jolli anuurul leer gi nga xam ne nii moom mooy leerug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo ngi ci biiram ndeyam te feeñagul te juddoogul mu ne leer googu mooy melxati rek di feeñ waaye is kulli daarin ci bépp kër goo xam ne nii dugg nga fa rek leer gaa nga fay melxati donte kon yaay Aminatu dafa nekkoon ci biir néeg wallahi leer ga dafay génn ba ci biti mu def ni ampoule boo xam ne da nga koo taal dal di ko jam rek mu dal di génn mu def ni oto boo xam ne dafa taal ay lumière ya da ngay taxaw di koy seen fu sore xar kanamu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaayam ji noonu la meloon mu ne laaha fiha mu ne leer gaa ngay leeral ca kër yooya leen min daw in ci leer goo xam ne nii adwaawu mooy leer gu foora foor kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganeegul àdduna waaye li nga xam ne nii moom mooy feeñal ne yaay Aminatu mooy ki nga xam ne nii moom moo ëmb yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem nit ñi ñu ngi gis loo xam ne nii mosuñ ko woon a gis loolu nag maam xalifatul aaji Muhammad ne futihat inda zaaka janaatu adnin wa badat fil uliyal hawra maam xalifatul aaji Muhammad nee na futihat dal dina ubbeeku janaatu adnin aljanna ji nga xam ne mooy ajjanal beey mu ne loola dal dina ubbeeku aljanna ubbi na mboolem bunt yi nga xam ne nii moom mooy bunt yi nga xam ne moo nekk ci moom ana kan lay teertu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa badat mu ne dem na boy feeñ sax fil xuliyaha hawraawu mu ne ñi nga xam ne nii xuloyaha hawraawu mu ne ñi nga xam ne mooy hurul arniya ñoom ñu ngay défilé ndax lan ñu ngi wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax ñu bind ñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax aljanna ñu xam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nii bu ëllëgee bu ñu ubbee buntu aljanna yi ñun ñi nga xam ne ñooy ay urul ay ni suñu borom kër yi ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu war a bokk kooku mooy ki nga xam ne moom mooy ramm ji jaam ñi ëllëg mooy njëkk a dugg aljanna dal di hoo mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci xeetam wi ñu ñëw dugg aljanna waaye xeetam woowu leen ñoo war a nekk suñuy borom kër ëllëg ñooñu nag ñoo tax ñun ñu ngi puukarewu ndax ñun commencé nañu di jot ci li nga xam ne nii mooy mbégteeg dikk ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te kooku feeñagul ci zahir waaye baatin bi mu ngi ci biiram ndeyam yaakaar jooju nag nga xam ne nii am nañ ko te yàlla xamal nañu ko loolu moo tax ñun ñu ngi feetu moo tax maam xalifatul aaji Muhammad ne futihat inda zaka janatu hadnin wa badat fil huluyi hal hawra maam xalifatul aaji Muhammad nag ne laaj leen ma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne nii moom ëmb nañu ko ana ñaata weer mooy li nga xam ne nii moom lañu ko ëmb moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam xalifatul aaji Muhammad dal di ne makasa nuuru tisxatan wa hamlun misla ma yaxmilul jumaanun qisaau maam xalifa ne makasa nuurun mu ne leer ga sax na tisxatun juróom-ñeenti weer ci fi nga xam ne nii wa hamlun moom la ëmb ba am ëmb bi ñu
ëmb yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenti weer yu mat sëkk moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu ko ëmb mu ne misluma yaamilul juma nol qisaaw mu ne mislama na nga xamee ne nii yaamilul ëmb na ko aljumaanul qisaaw mbuus yi nga xam ne moom la ñuy ëmbee li nga xam ne nii mooy wurus mu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu ko ëmbee noonu la rafetee waaye jigéen ñi nga xam ne dañuy ëmb juróom-ñeenti weer nu foofu la ñu royee ne jigéen bu amee juróom-ñeenti weer balaa yegg ca fukkeel ba bu ca duggee tuuti rek doom dal di juddu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li nga xam ne nii moom lañ ko ëmb ñu ne ko xalifatul haaji Muhammad loo wax mu ne makasa nooru tisxatan waa amulul mislama yaamilul jumaanal qisaaw maam xalifa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko ëmbee ëmb bi nga xam ne nii moom la yaay Aminatu doon jigéenu wérut niroowul ak ëmb yi nga xam ne moom la jigéen ñi di ëmb de ndax jigéen ñi ku ci ëmb ñaare da ngay dem ba mu yàgg nga gis ko muy woccu wala nga dem ba mu yàgg nga gis ko muy ñaaru biir bay métti wala nga toog ba mu yàgg nga gis ko muy miir wala nga toog ba mu yàgg nga gis ko ci forme boo xam ne dafay uute ak forme bi mu yoroon mu ne yépp boo ko dajalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne nii mu ngi ci biiram ndeyam lii tax rek ñu xam ne yaayam ëmb na mooy rek leer gi nga xam ne mu ngi melkati ci moom ndax ëmb ba dafa rafet a rafet ba mel ni mbuus moo xam ne dañu ko ëmbee li nga xam ne nii mooy or loolu day la ñuy méngale ak li nga xam ne nii mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne xalifatullah ji muhammad loo wax mu ne fastanaara zamanu bi rawdi waza rin wa faddal anwaru wal anwa